salaamaaleykum gars yi ziar naa bu baax a baax tey Guy Marius Sagna lañ leen indil nañ ko déglu léegi après ñu ñëwaat ndax yëkkati na ay kàddu yu am solo képp koo xam ne gan nga ci scène bi nag abonné nga partagé. jërë ngeen jëf Kër Massar Sénégal Afrique ak àddina bi nuyu nañ leen ñëw fii ci Kër Massar mooy fàttaliku d'abord Mariama Sagna yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare aljana fàttaliku Mariama Sagna mooy fàttaliku itam ni nguuru Macky Sall amul justice amul paix ndaxte dañ fii rey ay jigéen depuis ay at faalewuñu waxuñu kan moo ko rey waxuñu en fait mbir mi naka la demee et donc réew bu ñu buggee mu am jàmm ak salaam foog ñu doxal yoon xanaa Mariama Sagna du jigéen ñu ñuy tànkal assemblée nationale di ñu wax jigéen xanaa Mariama Sagna du jigéen fàttaliku Mariama Sagna ak liñ ko def nu mu ñaawee ba tey dara leerul mooy fàttaliku tamit mbooleem doomu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen rey dañ leen boom te mujjul fenn Pape Sarr commissariat Thiaroye ñu taal ko ba mu xam amul justice amul paix Elimane Touré commissariat bu Port ñu rey ko mujjul fenn ak ñeneen donc yoon bi réew mi fokk ñu teg ko ci yoon waaye ñëw fii Kër Massar mooy fàttaliku ne jamono ji président Macky Sall dafa bëgg a liquider politiquement Ousmane Sonko ndax di ngeen ko nangu ndax di ngeen ko seetaan président Macky Sall dafa def sondage mu ne ndax bu ma demul élection Ousmane Sonko dem élection kan mooy gagné sondage yi ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour mu defaat deuxième sondage mu ne ndax man Macky Sall bu ma demee élection Ousmane Sonko dem élection lan lay joxe ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour Macky Sall ànd ak doxandem yi ne foog mu faagaagal Ousmane Sonko foog mu liquider ko Ousmane ñun ñoo réunion fii dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ak Ousmane ne ko Ousmane wuyu ci woo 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 fenn lay daanele lii mooy mot d'ordre bi lii mooy ndigal bi jib Ousmane wuyu ci woo boo buggee sax wuyu ci woo xam nañ ne bëgg nga dem doo wuyu ji dinañ taxaw sa kanam doo wuyu ji Macky Sall nag lenn rek lañ koy wax boo ko laalee boo ko laalee boo ko laalee boo ko laalee. waaw jaajëf gars yi ginnaaw bi ñu dégloo vidéo bu pare affaire bi nag tàng na torop ndax gars yi ñoo ngi taxaw naan Ousmane Sonko du wuyu ji Ousmane Sonko sax taxul wax kenn de du dem wuyu ji mais ñi ànd ak Ousmane Sonko ñoo bëggul Ousmane Sonko dem wuyu ji ndax xam nañ ne gars yi liñ koy fexeel xam nañ ko xam nañ ngeen ne dañ ko bëgg a arrêté rek wala ñu tere kaa bokk ci élection yi ñëw 2024 loolu kese moo tax ñu bëgg kaa yóbbu foofu noonu mën nañ ko bañ a tëj sax mais pour gàllankoor ko rek mu bañ a dem ci élection yi loolu kese moo leen tax a jóg kese dañu bëri nee nañ duñ nangu Ousmane Sonko di dem wuyu ji su gars yi nee nañ Ousmane Sonko par la force day dem wuyu ji mu nekk nag problème boo xam ne moo ñu commencé am quoi moo tiital ñu bëree ndax Ousmane Sonko bu ne du wuyu ji rek gars yi danañ ko bëgg a jël ci par la force suñ bëggee def loolu noonu gars yi ne Ousmane Sonko du wuyu ji su boobaa nag xeex bi foofu lay commencé su boobaa du baax ci kenn ci ñun ñëpp lay metti képp koo xam ne sénégalais nga rek day metti ci yow quoi moo tax comme li may faral di wax rek waaw ñi tëgg affaire bi daal nañ ko teel a teg ci suuf quoi su fekkee bëgg nañ jàmm nañ ko teel a teg ci suuf waaw classé dossier bi jaale ci leneen fexe dëkk bi doxee fexe ni jeunes yi amee liggéey changer réew mi daal moo gën problème yi guddeeg bëccëg
waa jaajëf gars yi képp koo xam ne abonné nga partage vidéo bi jaajëf